Yegsinga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sandu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël ñoo ngi nii du ma fee lañ jëm. Ndar lañ nekk nii ñu ngi daal nii. waaw fee lañ jëm dem Dakar direct dem Dakar de. fan lañ jëm. kii dëkk kii doole. Gandiol lañ jëm Gandiol kër PDG. PDG kër PDG Doole Gueye lañ jëm. Gandiol sa kër maa. Yegsinga biir Ndar maa ngi rakk ñëpp far dañuy teral gan dara du tàkku sandu Ndar dal leen ak jàmm te rek leen nee naa leen jàmm ngeen fi fekk ganu Ndar yi ñi de dañoo xaw a sikk gan yomb naa mu ñël ganu Ndar gan yomb naa mu ñël ganu Ndar yi ñi de yomb nañ mu ñël ganu Ndar yi gan yomb naa mu ñël ñu yéeg ah waaw mbaa yàgguñ bi Ndar géej Ndar yow li ay lan la ni nga am ni ndox bàyyi woon Gundaay ko Gundaay oto kee la ne sama gaan nga ñamal xale la na yëngu fii ndax mu dégg ko tey loolu mën nu mbeeg ñaan ko dox yi kan moo des Ndar géej waa Cas a ngoog de waa Cas waa dërëm dama ni loo waxati ko ngeen Ndar ni Ndar ak barki yeneen fi tabarkalla nee naa la waa Fekh TV am ngeen problème nee naa leen facette ak feem yu bees tàkk ñu ngi ñëw nag fii ci ganu Ndar waaye dërëm dama ni mbir yi bu yeboo ñu def ko suspense ray ñëpp mbaa la ko wax lu bees tàkk mi ngi ñëw ak Fekh TV da ñëpp daw amoon nañu fa tabarkalla bu yërluwul lii buñ koy dagg estati doo xam fu muy daw de waaw kay dërëm mi ñëpp xaar waaye kii du Mansour Ndiaye déglul Doudou Mbaye Doudou Mbaye la Doudou Mansour du Doore yow yaa daa ko dul fi yow sa ñaay bi Ganu Ndar Ganu Ndar Ganu Ndar Ganu Ndar Ganu Ndar waaw dégg moo tax ma ñeme dëgg la waaye nag sant yàlla comme nag damay wax man samay wax comme suma njaboot yi mooy ndumbe muy ñànk muy odooni waaw ndaay ni poti ndaay waaw ndaay waaw ak yéen ñëpp lay waxal comment ça pare man nañ leen changer régime saaga moom kenn waru ko wax saaga moom dëgg sa rek doyoon na bu gars yi dañuy dem ñu bañ a fenn dëgg. nan lañ koy defee. nii. booboy ba. dëgg si dem comme boo waxoon damay dëgg sa dama leen sa yaay mu tax mu waaw non. bu la kenn dégg.
Numbe liggéey fi metti na de. waaw billaay wallaay fi may ndar billaay booy kenn mënu ci jóg mais sant yàlla rek ñu pare rek waaw amoon na dóor yow dóor nga ma dóor kat Mor Ba. saa bu foonu oto ma la ma kii boo moo metti mo jox boppam mi ak fan ak mo tànk day mel mo ca tànk bi ak fan mo digale mel mo ca digale ah di nga yàggal ak fan mo affaire ci la wax na ma may waaja mu no naa ko mu ca wéne bi day mel mo ci foofu ak yéen wax bay lek ba du wax bay lek ñàkk dimbali sa baay ñu wuy ak fan bay lek xaj na bay xaj sa na fi bay dem ngay nëbb léegi dem ngay damay def sa xol sax yow nee bu ñëw yow nag sa gàmmu neexute wal yaa ngi jóge ci fukk kan xamul laal sama njaay ak xaj bu deele nag wala fi mu mocc yëpp Dans la foulée, hein? C'est mon gars. 3, 2, 1. Action! te doomu xaj la kat mu naan day mocc te moom fi muy mocc kat maa ko gën a mais mu di bopp bi tànk yi ndigg bi wee ñun ñaan ku muy dofam bi xaw ma bàyyi ko te seegu ko foofu mu mocc nag laa moom fi mu mocc ko dindee Android waaye kay Android bi nga xam sa ci oro la do na wala mu ci Waaw, naka mu? Ah, lépp jàpp. waaw xamul ni Boy yow booy bu xamante ni. Nice. AB laa gis nii de. waaw da ngay jaay Da ngay jaay. waaw En fait, man sama doom bi day door a tëj te vélo lu mel nii moom laa doon ci. waaw waaw Dafa rafet sax. dara am na fere am na lépp bu la neexee dañ ciy drapé da ngay tooj lépp laay fere bi ah ko gars yi li xool xam nga li plan léegi soo ko cee fere bi day jóg def li ci el Mbaa du ma vélo yi naaw. waaw kay saa nag xam na fere technologie la technologie ok fay mais dama kii application waaw application soo kii rek fere day naaw technologie yi la yu bees soo toogee nii fere soo neex boo ko defee sooy pour loolu boo wàññi da ngay pour rek loolu la wax ci fere bi yow Fin de tournage hein? Fin de tournage hein? Fin de tournage alhamdulilah rabbil alamin. Ok. Kontaan nañ ci yéen. Techniciens yi kenn du yéen. Wal waay. Sonnoon nañ lool. Metti woon lool. Jële waajee moom. Bégee rek. waaw bégee boote kon. yaa jëf. Oh shit. Comment ça a été? Ça a été cool hein? Cokeri naaw na. Ok. C'est l'équipe technique hein? Le réalisateur hein? Bah, présentement l'équipe quoi. Il faut vous présenter l'équipe. Jamil Mbaye, script, Qui m'a eu lumière bien? What's up man? le grand cadreur c'est Baïfal. Ok. C'est Baïfal. Ok. Ah, beaucoup cool hein? Qui met lumière hein? Qui met son hein? Bordel la bordel. Le technicien hein? Ok d'accord. Bordel. Baïfal. Qui mooy Baye Fall ah. waaw Mor ah. Mor Ndambe. ak waaw waxal waay. bu jeexee rek jeex waaw dafa leer. non jëf rek doo ko xalaat. jëf rek doo ko xalaat ah. kii ka la firi rek bàcc. bu ma yebee sëfër si. sëfër si bu ma yebee dëkk la wala doo daan. waxal waay. maa wóor. yaa wóor. bu ma yebee dëkk la wala doo daan. kii moo fi ne. bu sa fee ne kii daa triché kii xoolal tumaat la jël nii indi nii. waaw. oto xale yaa ngi nii. oto xale yaa ngi nii. yéen a fi. ca kanu ndarga la. ah. ca kanu ndarga la. ah. gars yi bu ma yebee dëkk la wala doo daan.
du ngeen am dara. dafa leer dafa leer. dafa leer dafa leer. ba pare xoolal di leen sànni kayit yi. mais yéen a ngi doon jël loolu. waaye dañ leen a fabee. xaw naa leen a lay. non.